yow ak ce premier ministre président Ousmane Sonko képp ku leen wax ne l'urgence ce n'est pas la formation des jeunes xam leen ne mu ngi leen di nax te mu ngi leen di dugal ci guuta gis ngeen xëyu ndaw ñi moom mooy la priorité des priorités dëgg la situation financière bi metti na waaye président lii benn cocktail la boo xam ne bu ngeen ci taxawul bis bu explosé du bàyyi kenn ndax ndaw ñi dañuy am ay responsabilités war a am soxna war a am ay doom war a am fu ñu dëkk war a am lu ñu dundalee seen njaboot ñooñu boo leen formé wul ba ñu mën a demal sa bopp loolu bu jëmee sa kaw yow fan nga jëm moo tax ma ne képp ku leen conseiller leneen lu dul la formation des jeunes mu ngi leen di dugal ci guuta waxoon naa ko dama koy répété waat état mënul jox ñëpp liggéey état li mu mën mooy former sa jeunesse ndax formation boo ko xësee ba am foo dem ci àdduna bi dañ koy yóbbaale te da lay njariñ mooy doon sa sutura àdduna doon sa sutura àlaxira dama jël keroog benn taxi fii ci Paris ki doon dawal taxi bi c'est un jeune sénégalais may waxtaan ak moom mu ne ma Tons man étudiant laa woon ak Clermont-Ferrand mais Tons mu ne toll naa ay guddi yoo xam ne mais taroon na ci man trop ma ne ko comme lan mu ne ma Tons ba ma nekkee étudiant tolloon naa ay guddi yoo xam ne lu ma lekk sax du ma ko am dama doon toog toute une journée du ma lekk mu ne dama doon obligé di daw jàng di dem resto du cœur pour ñu may ay pat ay conserve resto du cœur pour ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal xamuñu ko ay kuréel la yoo xam ne ay association ñoo ko taxawal ñi nga xam ne amuñu lu ñu lekk ñoo fay dem ñu leen di may lekk neen dama doon daw jàng pour dem foofu buñ ma mayee ma ñëw dugal sama néeg di ci lekk ndànk-ndànk sama néeg mënuma ko woon fay ma dem course kuréel bi nga xam ne ñooy jàppale étudiants yi ñoom ñu may jàppale dem ba ci plafond bi ne ma nag ñoom mënatuñ ma jàppale nee na ma ci mbedd bi laa naroon fanaan waaye dama toog ba mu yàgg ma xalaat ne man kat waanaam wàllum coiffure xaw naa ci mën dara ndax ba ma nekkee Sénégal maa ngi ci doon foo wantu di kii ak yooyu nee na ci laa jógee nag commencé dugg ci étudiants yi dugg seen néeg yi di leen wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa watu étudiant boo xam ne bëgg ngaa watu man mën naa la wat ci pour 5 euros mën naa la wat nee na étudiants yi nag commencé mu sollicité may wat bopp 5 euros bopp 5 euros nee na ma gis nga budul woon loolu rek ma torox loolu moo ma dimbali moo ma suturaal loolu laay wax sur la nécessité d'avoir un métier boobu bu ko amul woon fu mu jëm moo tax ma ne